Modou Lo Ndiaye vice président gare routière Mbacké. waaw ndaje mi li ko waraloon moo tey ñun dañoo nekk di yëngu ci transport yàlla dogal ñu dénk ñu garage bi ci njiital président Mamour Diop ñu war fi def at ak lu toll ay weer dajale fi nag alal joo xam ni dañ ko doon liggéey ci garage bi garage nag doon garage boo xam ni garage bu néew doole la ci biir garage waaye nag ñi ngi sant yàlla bi fi barke wàccee ndax ñaanu mag ñi baax ñëpp wàcc nañ ci garage bi alal jooju ñu doon dajale nag bañ mu saaw moo tax tey ñu dajale woon def comité directeur woo bureau bi yëpp waxtaan ba déggoo ci nañ jënd oto boo xam ne ni dañ koy teg ci garage bi mu mën a yokk revenu yi nga xam ne mi ngi ñëw ci gare routière loolu lañ def jënd seexu sërif bu bees bi ci 10 millions 900 et quelques boole ko Toyota Punk bee ngay jàkkaarloo muy ñaari oto loolu nag boo gisee ñu def ko bëgg revenu yi nga xam ne mi ngi am ci gare routière Mbacké ñu gën koo yokk ndax dañoo dénk dañuy dénk am ci ñun yaakaar kon nag war nañoo liggéey ba nga xam ne heure bu ñu àggee ci suñu assemblée générale mandat bi ñu dénk war a jeex ñu def résultat boo xam ne ñëpp la ñi def nañ fi loo xam ne kenn mosu ko fee def defoon nañ ko ci assemblée générale bi passé présenté fi xaalis boo xam ne ñëpp wane nañ lii mosu fi am kon nag xaalis boobu dañ ko bañoon téye muy saaw moo tax ñu jënd ci oto bees sax bii tey ji war koo dugal ci regroupement garage bi di oto boo xam ne képp kuy membre ci garage Mbacké am fi carte membre bokk ci regroupement bi rek ci oto bi nga bokk oto bi nag du auto regroupement gare routière Mbacké la képp koo xam ne am nga carte membre ci garage bi xam nga ne ci oto bi nga bokk. nañu banque ba banque bi am na yoon wu ñu teg ci ñun matériel bi ñu yore ak suñ compte yi nga xam ne ñoo ko moom mën a fay traite banque yi. seen oto yooyu ngeen doon wax yooyu fu ñu ci toll. waaw oto yi vert blanc yi ñu doon wax. ci biir quartier Orel yi. waaw maire dafa taxaw ñu def arrêté fii ne oto yëpp nañ ñëw ci garage bi bañ jël ay destination andi leen ci garage bi.